Merci, Monsieur le Président. maa ngi lay tàmbali d'abord di la sant yow en tant que président de l'institution di sant aussi mes collègues députés bi nga xam ne sama wayjur génn na àdduna taxawaay bi nga xam ne taxaw ngeen ci maa ngi la ci sant di la ci gërëm bu loolu weesoo nag ñu ñëw rek liggéey bi. Monsieur le Président, l'article 74 de notre règlement intérieur dit ceci. Alinéa 3. Après la lecture du rapport, un député par groupe parlementaire ou un député non inscrit peut poser une question préalable tendant à décider qu'il n'y a pas lieu à délibérer. Il peut motiver verbalement sa demande sur laquelle ne peuvent intervenir que le président et le rapporteur de la commission saisie sur le fond et le représentant du président de la République. Monsieur le Président, la dernière phrase dit ceci. Seul l'auteur de la question préalable peut se prévaloir de la faculté ouverte à l'article 70 alinéa 2. maanaam man mi nga xam ne maay auteur bi président am naa sañ-sañ man kese nag ñëwaat pour préciser loolu aussi ma wax la ko balaa nga may wax ne amoo ci droit. Maintenant, Monsieur le Président, moi je voudrais proposer à ce qu'on ajourne le débat et qu'on ne délibère pas pour cette proposition interprétative. Et je m'explique. D'abord, une proposition de loi interprétative, la personne notre collègue qui propose cette loi ne devrait pas faire cela parce qu'au moment du vote de la loi portant amnistie, il n'était pas législateur. Et quand on n'est pas législateur, on ne peut pas interpréter une loi qu'on n'a pas votée. Ça, c'est un. Deuxièmement, s'il vous plaît, calmez-vous, mes chers amis. On est encore là pour toute la journée. Vous avez le temps de discuter. Donc, Monsieur le Président, d'abord, sur la forme toujours, on nous a fait une proposition, notre collègue a fait une proposition d'amendement, qui n'est pas un amendement, mais qui est un contre-projet. Parce que ce qu'il devrait faire, c'est de retirer la mauvaise loi qu'il avait introduite, parce que dafa juum mais ñëw def amendement te loolu contre-projet la mu tuddee ko amendement, ce qui est illégal. Et Tafsir Thioye l'a dit. Parce que l'objectif, c'était seulement de bloquer l'initiative de notre collègue Thierno Alassane Sall. C'est dans la précipitation qu'ils ont colmaté quelque chose pour venir déposer. Ils se sont rendus compte qu'ils se sont trompés. Ils ont voulu faire un amendement alors qu'ils ont déposé un contre-projet pour wane taf yëngal bi nga xamante ni ci la ñu nekk. Donc je pense que nee na ñooñu tey xam nga ni lii xamadi la nit day am yar. Donc juste pour dire, je rappelle que cette loi d'amnistie, encore une fois, waruñu délibérer. Pourquoi? Parce que moi j'étais le président de groupe à l'époque bi ñuy porter cette loi d'amnistie. ñi nekk fii ñëpp dañu nekk fii di wax mais xamuñu sax lu xew. Et je défie le président de groupe d'alors, muy Birame Souleye, de me répondre que cette loi n'était pas pour apaiser, que cette loi du am ñoo xamante ni seeni kilifa ñoo ko demandé. Parce que nag aussi wax loo xamul ci waane la bokk te ñii nekk fii dañuy wax mais xamuñu lu xew xamuñu loi bi nan lañ ko defee woon. Et je pense que xam nga nit moom soo xamul ñu lay waxloo di la binduloo ci juum ngay dëkk. Donc je demande à ce qu'on ajourne le débat. Je vous remercie. Merci, honorable. Monsieur le Président de la Commission des lois, vous avez la parole. Monsieur le Président, je vous remercie. Monsieur les ministres, chers collaborateurs des ministres, chers collègues honorables, je me permettrai de profiter du haut de cette tribune pour rendre un hommage après de m'être incliné devant la mémoire de Maître Cheikh Khoureychi Ba et prier pour le repos éternel de son âme
et en profiter pour rendre hommage à tous les avocats qui ont eu à participer, de près ou de loin, à ce combat. Je veux citer à travers ceux qui sont présents, notre confrère Ciré Clédor Ly et M. Juan Branco, qui sont là. Monsieur le Président, ma répondre en tant que président de la commission des lois saisi au fond. Abdou Mbow dafa wax lu am solo mais maa ngi ko doon xaar ci yu mel nii muy teew commission di ko fa wax koo xale boo xam daw jàng rek la xam. daw jàng rek la xam bu ñëwee examen bu ñu ko tegalee sujet day sentir sujet yi di jaar ci yàlla yi moo tax comprendre wul dara mais jamonoy joxe résultat ngay xam ni def nga hors sujet loolu benn la ñaareel ba dani ki def proposition de loi bi nekkul woon législateur waaye mais avant muy jeexal nee na je défie Birame Souleye Diop bi nga xam ne moom ministre la nekkatul législateur pour mu apporter des éléments de réponse. À quelle personne se fier? Alors bi ci des mooy monsieur le président li mu fu soulever comme observation wala comme demande amul pertinence amul cohérence amul logique raison pour laquelle je demande la poursuite des travaux ba ci kanam. Merci beaucoup, monsieur le rapporteur. Merci, monsieur le président. Monsieur le président, yaakaar naa ni sama collègue mooy suñu président de commission honorable Abdoulaye Tall wax na li nga xam ne ni moom la Sénégal yëpp di xaar mooy la poursuite des travaux jërëjëf. Laissez-nous expliquer, comment dirais-je, terminer d'abord cette procédure. Alors, oui, monsieur l'auteur de la proposition. Merci, Président. Donc, je n'ai pas d'observation particulière et je souhaite que les travaux puissent se poursuivre. Merci. Je sais que mën nga ñëwaatal amul problème. Merci, Monsieur le Président. Le président de la commission, je l'attendais, parce que lui c'est un avocat et je le respecte beaucoup. Je l'attendais sur des arguments sur le plan juridique, en parlant de la forme, mais muy ñëw di wax ay xale buy daw jàng. Monsieur le président de la commission, je voudrais vous dire que vous êtes un juriste. Je suis un législateur. Vous venez de commencer à l'Assemblée nationale, vous êtes président de la commission des lois, j'ai été président de la commission des lois. Je vous ai devancé là-bas, et vous le savez. Et je suis à ma 4e législature, yaa ngi doog a commencé. Man Assemblée nationale, ñëwuma fi di wax man dama bind téere. Soo bëggee ma abal ko nga lire le métier de député. Dans ce pays, il faut que les gens sachent raison garder. C'est pas parce qu'on est un avocat qui n'a peut-être jamais gagné de procès qu'on peut venir ici pour parler de législature assemblée li ma ci xamoo ci asaka bi. Donc quand je parlais de Birame Souleye, je l'ai pas dit en tant que législateur mais dama ne moom moo doon sama naataango jamono boobu di président de groupe. Je dis que moom xam na lan moo tax ñu voté loi d'amnistie. Yow xamoo ci dara. Parce que non seulement vous n'étiez pas législateur mais bokkoo ci ñi seen kilifa yi daan waxal. Xam nga yaa ngi wax sànq ay avocats yi défendre Sonko yow avocat nga woon mais musulaa jël. Yow xale yi nga xam ne ñoom lañ doon jàpp ci ñu doon taal ces brigands là ñoo la daan jël. Parce que foofu laa ci yem. Pour dire simplement que j'ai dit que je voudrais qu'on ajourne le débat
parce que je l'ai dit, parce que li ma wax mënu ma ci tontu parce que xamu ci dara, j'ai parlé de la forme de projet, d'amendement et de contre-projet. loolu da ngay lire règlement intérieur bi nekk ci ay at pour mën ko xam. Il ne suffit pas d'être un avocat pour comprendre cela. Mais il suffit d'être un législateur, mais un bon législateur pour comprendre cela, Monsieur le Président de la Commission des lois. J'ai dit que cet amendement de mon collègue Amadou Ba, je respecte beaucoup sama mbokk Thiessois bi, c'est pas un amendement, c'est un contre-projet. Mais gis nga nit soo juumee da ngay nangu ne da ngaa juum. Et tout le Sénégal sait que lii ngeen di def nii, cette loi d'interprétation là du dara lu dul wax naa ko fii Ousmane Sonko bi mu ñëwee ne ko j'étais au courant que il est sous la menace des brigands band yi nga xamante ni jëloon na leen mooy ci la leen jox d'ailleurs xaalisu état bi ñu leen di indemniser là parce que ñi nga xamante ni war nañ leen indemniser ñoom wax nañ ne gisuñu dara yéen da ngeen a jëloon ay brigands ay voyous yi nga xamante ni sàcc ak voyou toj mbiru nit ñi yooyu lañ jëlee woon ngeen fay leen xaalisu askan wi loolu ngeen bëgg a tey nii pour ngeen ne di ngeen leen def cette loi interprétative là pour viser les forces de défense et de sécurité. Parce que dégg naa ngeen di wax ci biir rapport yi naan non ça ne vise pas les forces de défense yéen yéen leen di accuser parce que loolu yéen a ko wax seeni militants ñoo ko wax. Donc je pense que ça je l'ai expliqué sur la forme j'en ai parlé li nga xamante ni sur le plan juridique j'en ai parlé li ci des nag mooy waxu caaxaan yooyu ngay wax du ma ci tontu parce que jàpp naa ne am na loo xamante ni du loolu moo ñu tax a jóg. Je vous remercie. Merci beaucoup, honorable. Donc, mes chers collègues, malheureusement non. Je mets aux voix la question préalable qui propose à ce qu'on ne délibère pas aujourd'hui. Quels sont ceux qui sont pour? À main levée.